mbokki jullit yi ñi ngi sant yàlla mi nga xam ni jamono ju nekk diggante ñaari yonent diir bay dox ci diggante ba moom mooy def ay boroom xam-xam ñoo xam ni dañuy des di woo nit ñi ci njub di muñ ci lor gi ñu leen di lor di dëkkalee way dee ñi maanaam ñi seeni xol dee seeni ruu faatu ngir damooy dëgg ñu leen di dëkkal ak téere yàlla di leen won ci leeru borom bi subhanahu wa taala di leen ca gisal gannaaw ba nga xam ne seen xol gumba na aka bari ñoo xam ni iblis rayoon na leen ñu dëkkal ko aka bari ku réer sànku ñu gindi ko aka seen jeexintal rafet jëm ci nit ñi waaye mbir mu rëy de ñaawal na jeexintalu nit ñi jëm ci ñoom luy seen liggéey mooy téere yàlla bi dañ koy wattul yii mooy ñey ëppal di ko soppi imaa ñu soppi baat ya loolu amaana néew na wala ñu soppi maanaaya di waxloo téere bi lu mu waxul loolu moom bari na lool ak topp ñi nga xam ni ay yàqkat lañu ak di ta'wil di soppi maanaay di ko wëlbati di ko yenin yoo xam ni amul lu ca yóbbu te ñi ñàkk xam di ko def yooyee lañuy protéger téere bi ngir lan di ko leeral di ko défendre di teggi xeetu njuumte yi gaa yi nga xam ni dañoo fas yeew li nga xam ni moom mooy bidaa fitna boyal ko ci xeet bi nga xam ni dañoo wute ci téere bi boo xam ne la benn téere bi lañ yor waaw waaye dañ caa wute benn aaya bu kii firee jaar nii kii firi jaar na le ba pare ñu wute ak téere bi ndax lay dëgg-dëgg la téere ba indi Mustafa indi ko jàngal ko saxaaba mi tedd yi dañ ko won gannaaw dëddu ko déggee wuñ ko na ko ñu baax ñooñee déggee woon lenn rek lañu dëppoo mooy ni dañuy ànd teqali ko téere bi wuteeg moom waaw kon lii moom mooy boroom xam-xam yi nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na al ulamaa warasatul anbiya inna al anbiya laa yuwarisuuna dinaaran wala dirhama innama warasul ilma faman axada bi xadin waafir mu ni boroom xam-xam yi mu ni yonent yi kenn du leen donn ci alal wurus ak xaalis waaye lu leen di donn mooy xam-xam moo tax boroom xam-xam yi ñooy donn yonent yi ndono googu nag na mu nekkee ci xam-xam noonu la nekkee tamit ci nattu àdduna yi moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni al anbiyaau ashaddu nnaasi balaan thumma al amthalu fal amthal mu ni yonent yi ñoo gën a tar ay nattu ci nit ñi topp ku gën a baax kon nattu yi nga xam ni yàlla da ciy nattu ñu baax ñi loolu màndarga la ci seen mbaax ak bëgg gu leen yàlla bëgg waaye du màndarga ak tuskare ak loo xam ne di leen koy yéggee di leen ko xase moo tax yonent bi salaam mu ni inna allaha ida ahabba qawman ibtalaahum fa man radiya fa lahu rida wa man saxita fa lahu saxat mu ni yàlla su bëggee aw nit da leen di natt teg leen ay épreuve bu ko defee ku gërëm nangu yàlla gërëm la képp ku mer ca natt yooyu la yàlla teg nag yàlla mere la moo tax nattoo di kerkeraanu nit ñu baax ñi kerkeraan mooy échelle maanaam ba ngay yéeg di gën a jege yàlla mooy ay natt ndaxte nit ki doo wax rek ni gëm nga yàlla bàyyi la noonu te du la nattu déedéet yàlla ne ndax da ngeen di njott ni nit ñi dañuy wax rek ni gëm nañ nee nga ba pare duñ leen natt waaw yàlla ne kay daan leen natt waaw daan leen natt bu baax bu ko defee kon kenn du jël nattu àdduna di ca natt nit ak mbaaxaayam di ko natt mbonaayam déedéet waaw ndaxte ñu baax ñi yàlla da leen tànnal fële di àllaxira dégg nga àdduna bii nag mu defal leen ko këru nattu yooyee di yéegal seeni daraja di leen jegal seen borom subhanahu wa taala te ka jiitu ci ñoom ñépp mooy al mustafa xayril bashar alayhi salaatu wassalaam
bokk na ci borom xam-xam yooyee nga xam ni xeet bi yépp nangul na leen seen xam-xam bu ne xeet bi yépp nangul na leen seen xam-xam nag nekku rek ña dëppook ñoom ña àndook ñoom ak seeni soppe déedéet ba ci seeni noon sax te waykat ba dafa waxoon ni wal xaqu ma shahidat bihi al a'daa'u dëgg-dëgg daal mooy la nga xam ni ay noon ñoo ko seede loolu ku seet dëgg-dëgg la ndax sa noon moom lu mu la waxal ci lu baax rek dégg nga loolee lu am la bokki jullit yi bokk na ci ñu baax ñooñee naxsibuhu wallahu xasibuhu wala nuzakki ala allahi ahada loolu lañ ko jàppe nag ndax yàlla gën a xam jaamam te yàlla dina ko régler bu ñëwee ca moom dégg nga régler ay mbiram yépp waaye nag duñu tagg kenn di jiitu borom bi dégg nga di tagg kenn ci kaw borom bi subhanahu di jiitu manam borom bi subhanahu wa taala ndax yàlla moo ñu gën a xam li ñu gis rek suñu njottu gu rafet yam ca moom la ñuy wax góor googu ñuy wax cheikh al islam taqiyuddin abul abbas ahmad ibn abdul halim ibn taymiyat al harrani góor gu baax la woon bokk ci worom xam-xami islam nekkoon fële ca Syrie ci atu tubaab yi muy 1263 la gane àdduna génn àdduna 1328 lu fi nekk nag di wax ci dundam ak jaar-jaaram ndax te xajul ci place bi ñuy wax wante dañ cey junj rek am junj te junj googu dafa am jubluwaay borom xam-xam nekk borom xam-xamam ni ñu ko waxee ñëpp dëppoo nañ ci ay àndandoom ak ay noonam bind na junni téere yoo xam ne lu wër la nekkul maanaam ay wax yoo xam ne dañ ko wax te téere boo ñëw fekk ca xam-xam boo xam ni dégg nga maam dafa géeju ci xam-xam kenn ci ñi nga xam ne sax wax dëgg àndul woon ak ñoom d'accord woon ak moom nee na boo fekkee muy wax ci benn fànn da nga yaakaar ni loolu kese la xam tellement ni mu ko maîtriser waaw fànn boo dem rek bu cay wax day mel ni loolu rek la xam mu am facette borom xam-xam comme borom xam-xam yu bari jaar ci islam wante mu am beneen facette boo xam ni facette politique la boo xam ni joué na rôle bu rëy ndaxte jamono ji mu gane àdduna di 13e siècle boobu dafa nekk ay yëngu-yëngu yu rëy ci islam ndax fekk ne ñaar téeméeri at dégg nga maanaam église bi mankook ñi ñuy wax les templiers ñu dem daaneel ñetti yoon baytul maqdis dégg nga def ñetti jublum bu baytul maqdis nangu ko ba yàlla def lenn ci jaamu yàlla ñi fuqatiwaat ko ci ñoom waaye teewul ñu nekk ci dëkku jullit ñi di yàq di tuur deret ba ci jamonoom ña ca mujj daanu dégg nga ca lañu daanu waaye mu dajeeg beneen fitna bu rëy boo xam ni daaneel na xilaafa goo xam ni am na juróomi téeméeri at ci islam muy xilaafa al abbasiyun di ñi nga xam ni ñoo doon banul abbas les abbasides nga xam ni kookee di Hulaku Khan di sëtu Jenkins Khan dégg nga moo indi armeem ca Bagdad fekk al mustaasim billah di mujjantalu xalifa yooyee ca Bagdad mu rey ko toj dëkk ba ci ñeen fukki fan ñu rey lum deedee million ci doomu aadama 1 million waaw nga xam ni génocide bu rëy la boo xam ni histoire bind na ko seede na ko gannaaw ga kattanu islam dafa jóge Bagdad ñëw ba ci saltanatul mamalik ñu wax les mamaluk al mamalik ñooñee nekkoon diggante Sham ak Égypte dégg nga fa la kattanu jullit ña nekkoon ñu nekk buur ya dese doole dégg nga tataaree daal di jublu nag ñaari dëkk yooyee ngir raafal islam ci kaw suuf ñëw nañ ba buntu Damasque bañ ka doon jiite Damasque kenn ka daw dem ca ñoom trahir jullit ñi ña ca des daw génn dégg nga mu taxaw moom du buur du dara nekk ca jàkka ja di ñaax nit ñi dinañ taxaw jàmmaaloog noonu yàlla yi jihaad ak ñoom dégg nga yàlla dimbali ko ci may ko ci ndam ba ñooñee nga xam ni Illihan Mahmoud Ghazan ma jiite woon tataar ya Mongolia dégg nga dellu gannaaw bàyyi dëkk jullit ña yàlla toroxal leen gépp torox muy taxawaay yu rëy yoo xam ni histoire da koo bind kenn fent ko lu ñu xam la dégg nga Orient bind ko waa Occident bind ko kon muy jëmm ju taxaw ay taxawaay yu rëy dégg nga ci xam-xam ci islam waaye ci wàllu politique tamit maanaam politique ci islam waaw léegi
am na ay yàqkat yi wax waaw nangam nangam am na ñoo xam ne moom la ñuy topp bu ko xam ni mu deewee subhanallah ci kaso la deewee naam aka bari borom xam-xam islam yu dee ci kaso bari ay yeneen yàlla yu jaar ci kaso yonent yàlla yusufa def na fukki at ak ñeent ci kaso boo jëlee ñeenti borom xam-xamu ngir yi imam abu hanifa banul abbas banu umayya jàpp nañ ko banul abbas jàpp ko tëj ko kaso te dañ koo tooñ ndax dañu ko kaay atte mu ni attewul ndax atte danger la di atte jaam danger la di jàpp ko tëj ci kaso ba mu dee ci kaso abu hanifa ci kaso la deewee zulman ak imam malik duggul kaso waaye jàpp nañ ko dóor ko ba mënatul dem jàkka mujj na dam naan jàngalee ca jàkka yonent ba ca këram lay toog di ko jàngale ngir ay yàqu-yàqu yu am ci yaramam ngir dóor yu métti yooyee nga xam ni jaafar ibnu suleymaan ma doon jiite madina dóoroon na ko al imaamu shafii jàpp nañ ko yaman prisonnier livré ko bagdad ca haarun rashid te tuuti mu rey ko ngir ay tuuma yuñ ko tuumaal ay sos yuñ ko sosal ba yàlla dimbali ko dégg nga mu mucc ca loolu al imaam ahmad ibn hanbal tëj nañ ko kaso fanweeri weer di ko dóor suba guddi ngoon ba nga xamante ni tuuti mu dee ca kaso ba dañoo dem ba ragal ni sax dañ koy kii léegi mu dee ñu ne nañ ko génne mu deewee ci këram parce que bu deewee ci kaso bi comme nit ñi dañ koo bëgg day indi coow yàllaa ko musal ñaata ci borom xam-xamu islam lañu rey ci tooñeel am na ku ñuy wax Abu Bakar Nabulsi kooku chiite yi yenn ci chiite yi ñuy wax les Fatimide muy al Ubaydiya nga xam ne gëmuñu yàlla gëmuñu dara di mbubboo islam di yàq ci dëkk jullit ñi jàppoon nañ ko biñ ko jàppee dañ ko doon fees muy dund benn yahud lañ ko booleel mu koy fees muy dund dem na ba yahud ba ca boppam la muy bon dem na ba yërëm ko jam ko mu dee ngir métti googu nga xam ne mi ngi ko doon dund kon nattu mooy kerkeraanu ñu baax ñi mooy échelle ba ñuy jaar pour jaar yéegi jege yàlla kon loolu kenn du ci saaga kenn ñi ne woon ci dëkk bi fii di jàmmaarloo ak tubaab bi ñii da leen a rey ñii mu jàpp génn dëkk bi ñii mu def leen ay résidence surveillée ñii mu tëj kaso waaw donc loolu nekkul loo xam ni dégg nga nit war na cee nekk na ci télé yi di mbel-mbeli dégg nga di sonal nit ñi di yàq xelu nit ñi waaw di wax jël seen làmmiñ di ko boyal ci dégg nga deru nit ñu baax ñi waaw ba ci Occident maanaam joué na rôle bu mag ci diaboliser góor gi ba nga xamante ni attentat yi amoon 2001 seen rapport boobu ñu def congrès bi dañ ni kii mooy père spirituel ñu def lii dégg nga xam ne ay tuuma la ay sos la donte yàlla génne na ci seen biir ay borom xam-xam yoo xam ni wax nañ ci xam-xam te yàlla tax teggi wax yooyu ku mel ni benn belge bu ñuy wax Yahya Michaud rahimahullah génn àdduna gannaaw bi tuub na dugg ci islam ba nekkoon fële ca Connecticut di gëstukat bu mag bind nu ci lu am solo ci français ci anglais dégg nga waaye jullit ñu bari rawatina intellectuels yi tubaab yi la ñuy liir bu ko defee li ñu def seen bopp yi loolu la ñuy jàpp dégg nga ne fii ci télé yi di solal nit ñi waaw góor gi am na ku ñuy wax ibnu nasir diin dimashqi bind na ci moom te kookee dafa am ay juyoo ak moom ndax kooku ash'ari la dégg nga te góor gi da doon jàmmaaroog ash'ari yi bind na ci moom téere tudde ko aradul waafir dégg nga di ko défendre indi juróom-ñett fukki borom xam-xam yi wax si moom li am solo nag mooy ñooñee di wax si moom ñi ci gën a bari ay ash'ari lañ nekk ñu sax ñoo xam ni dañoo dëppoo ci ay masala ak góor gi dañ ciy jël kenn rek ku ñu wax Jamaluddin ibnu Zamalkani li tax mooy kii noonu la woon ci góor gi noonu la woon nekk Damashq di jaamaaloog moom bind na ñaari téere di ko delloo bu daan jàppanteeg borom xam-xam yi sax bañu moom mooy xataraay nañ ko jàpp nañ ko tëj kaso nangam xoola seede yi mu seede ci moom te li mi ngi ko wax ci mujjantalu dundam ci yenn téeram yi mu liir moom ibnu Zamalkani mu ni hada min musannafati cheikhina wa sayidina wa qudwatina الشيخ الإمام العالم العلامة الأوحد البارع الحافظ الزاهد الورع القدوة الكامل العارف تقي الدين شيخ الإسلام سيد العلماء قدوة الأئمة والفضلاء ناصر السنة وقامع البدعة حجة الله على العباد راد أهل الزيغ والعناد أوحد العلماء والمجتهدين أبي العباس
xool li mu wax si moom. te kii sufiyanke la woon ashari la woon noonu la woon ci cheikh bi jubawun woon waaye borom xam-xam la am na lenn ci mbaanu mu ni téere bi di ki ko bind suñu sëriñ la suñu sang la suñu royukaay la dégg nga sëriñ la njiit la borom xam-xam la bu mag dégg nga kenn la di aji wattu ci islaam dégg nga di royukaay bu mat sëkk di aarif billah dégg nga di ku ragal yàlla dégg nga wax ko tagg ko ay tagg yu rëy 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 te bu doon ab taalibeem wala ku koy jàppal tànk nga ni day parparloo rek mais kii ab noonu la te sa noonu nag bu la seddee la lu baax loolu dëgg la li waa ji waxoon ci yonent bi ni shahidat bi fadlihi hatta al ida wal haqqu ma shahidat bihi al a'daa'u loolu nag taxuñu ni dafa nekk koo xam ne du juum wala ku mat la déedéet mat yonent bi rek ko maanaam matu doomu aadama yonent bi rek ko am yàlla rek ko mat waaye matu doomu aadama yonent bi rek ko am en tout cas moo gën a mat ku dul yonent bi am nga ay défaut parce que loolu lay problème mu nit ñi bu ñu xasee bëgg kenn boo waxee ci moom défaut ñu la da nga koy xas da nga koy saaga da ngay tooñ déedéet Abubakar Siddiq moo gën ci xeet te am na yoo xam ne xamu ko saxaaba yi wax nañ laaj ko mu ne xamu ko benn jigéen ñëw na ni ko maam lu muy donn maam bu jigéen lu muy donn mu ne ma dex wattalu ma la dara daani hatta as'ala an-nas bàyyi ma ko ma laaj nit ñi ndaw si dem ñëwaat mu ni ko xaw ma de xaaral ma laaj nit ñi benn waaye jóg ni ko maam sudus lay am bu ñu xaajee alal ji juróom benn ba lañ koy jox bu yaay ji dundul mu laajte ñaar ñett nit ñi wax ko mu jël jox ko sudus loolu xamu ko woon te atte miraas la te mooy amirul muminin kon xam-xam dajewul ci kenn ci xeet bi ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam kadaalika mat du charte mbaax nga gis nga nit ki bu ñu koy wàññil ay défaut mooy ku baax la ku ñuy wàññil say défaut mooy yow lu baax la nga ëppale kon ku baax nga waaw mais am na ñoo xam ne boo leen tuddalee benn défaut rek mu mel na nga leen saaga déedéet loolu ëppal la xuluw la bi nga xam ne yàlla ko tere woon ahlul kitaab yahudi ak nasaraan yi yaxfirullahu lana wa lakum الحمد لله الذي أمات وأحيا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة عن هذه الأمة وتركها على بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك عباد الله أوصيكم بتقوى الله عز وجل قال الله تعالى واتقوا الله الذي إليه تحشرون أما بعد bokk jullit yi ñi ngi sant yàlla di seede ni amul ku ñuy jaamu si dëgg ku dul moom di seede ni Muhammad de jaamam la te ndawam la ñi ngi leen di dénk ragal yàlla te ñu xam ni ñun ñépp ci yàlla la ñuy dellu mu dekkal ñu mbokk jullit yi dëkk bi ñu nekk na dëkk boo xam ni maanaam dëkk bu islam yàgg la lool sax historiens yi werante nañu dégg nga kañ la fi islam dugg waaye nee nañu ca waxtu yooyu njëkk ci islam ñëw na ba fii suñu ci nord bi mooy vallée du fleuve Sénégal islam agsi na foofu waaw ba nga xam ni sax li amul werante moom mooy atu junni at teg tuuti 1040 fekk na buur bu mel ni war jaabi ñaay di dund te tuuboon na dugg ci islam dégg nga aw nitam tam daal di tuub ci jamono ji nga xam ne almurabituun muy les almoravides dégg nga ñi ngi doon tasaare islam di tasaare maanaam di woote di tasaare di defar dégg nga dem ba Andalousie dem ba samp seen capitale Marrakech yéeg ba Andalousie dem ba Europe dëkku islam ya nekkoon foofu ñu libéré ko mayaat jullit ñi ndam te gis nga almoravide yi ñu bari nañ jàpp ni dañ jóge ci àll ba ñëw conquérir déedéet da ngay gis ni ñun suñu dëkk bi dañ koy woowee Sénégal ci lan la jógee ci li gën a wér mooy Sinhaja Sénégal foofu la jógee Sinhaja yooyu dafa bokk ci al Amazigha yenn tribu yi nekkoon ci kaw Mauritanie noonu ci kaw dégg nga ci ñooñu la almoravide yi jóge kon daanaka Sénégal dafa nekk ci li nga xam ni foofu la tribu yooyu jóge yéeg ba ci kaw dégg nga def seen révolution boobu te ñoom ñu nekkoon li nga xam ni moom mooy ay borom xam-xam ay jàngkat dégg nga
islam daal di tas bu baax ci biir dëkk bi donte li historiens yi wax ñu ko fi njëkk a dugal ay jaaykat lañu ñëw di jëflante ak nit ñi gis seeni jikko mu rafetlu ko ñuy dugg nànk-nànk ci islam waaye daanaka yenn buur yi ak almurabituuna ñoom Abubakar ibn Omar bi nga xamee ni agsi nañ fi ci la islam gën a tas dégg nga gën a dugg ci dëkk bi dem na ba ay siècle ca kanam xarakatu Nasiruddin dégg nga ci côté 1670 jëm kaw dégg nga ñoom it ñu yaatal ko ba ci maanaam bëj Saalum bi lu bari ñu tasaare foofu islam ci siècle yooyu di 1600 nangam 1603 ay université yu mag taxaw fi Pire gi nga xam ne sori wuñu université mag ma nga fa woon 1603 lañ ko def université boobu 1603 am na ñeenti téeméeri at waaw bu ko defee lii dañ ciy xamee rek ni islam lu yàgg ci dëkk bi la ba lu ci bari gannaaw gi la yenn sëriñ si daal di maanaam yenn sëriñu tariqa yi ñëw ci islam ñëw ci Sénégal te ñu fi jiitu mooy alqadiriya te loolu 1700 jëm kaw la muy waa Kunta yu jóge Mauritanie gannaaw gi waa kër Mohammed Fadel li nga xam tamit Mauritanie lañ jóge te loolu 1700 la jëm 1800 ñoo fi jiitu kon islam yàgg na fi lool ay daara na fi ba ñi fi siiw ci dëkk bi boo xoolee seeni maam da ngay lim juróom-ñetti maam gis ni ay sëriñu daara lañ woon ñenn ñi sax taal nañ jihaar dégg nga di ay jàngalekat di ay jàngkat loolu day wane ni islam ancré wu na fi sax fi yàgg fi tasaaroo fi waaw gannaaw gi tubaab bi ñëw na fi naam am na lu mu yàq donte tubaab bi li ko gënoon itteel mooy projet colonisation bi mu yoroon ngeen bañ ko yàq te moom li mu doon bañ tubaab bi bañul woon islam ni nga koy xamee demal Saint-Louis gay gouverneur nekkoon am na jàkka ju fa am ñaar téeméeri at ca diggu île ba nga xam ne fa la tubaab yi nekkoon fa la jàkka ja nekkoon boo demee fa leen Ndakaaru ca palais de la République nga dox quelques mètres ay zawaaya ngi woon foofu jàkka yu mag ñi ngi woon foofu dégg nga kon tubaab bañul woon loolu tubaab li doon bañ mooy jihaad parce que jihaad maanaam fippu la ni colonisation bi du fi dal loolu la doon bañ ñi mu doon xeexal ñépp dañ doon jihaad wala ñu ni tuumaal leen ni dañuy waaj a jihaad tubaab bi boo jegee ngànnaay mu dal sa kaw wala am ñu ñëw jaar ci suuf ni diw de ma ngay dajale mbooloo ak i ngànnaay day waaj a jihaad tubaab bi jàpp la yóbbu la baa mu rey la loolu fi amoon mais tubaab bañul islam tubaab bi lijjantiwul islam waaw lijjantiwul islam dégg nga loolu la ku ci nekk yàllaa xam li nga liggéey mais li dangereux mooy manipulation ak changer histoire amul benn njëriñ changer histoire islam lu yàgg la ci àdduna bi mais lu yàgg la ci Sénégal ku ci nekk amaana am na lu boo ci joué li am solo mooy delloo nit ñi ci suuf si te jàngalekat bu mag bi ki wane yoon yi mooy al Mustafa xayril bashar ku nekk jullit moom nga yoreel njukkal gannaaw gi saxaabam yu tedd yi nga xam ne ñoo indi islam ba suñu doon tànk ba suñu buntu kër ñoom ñoo fi indi islam fu islam dem ci àdduna bi ñoo ko fa àggale dégg nga kon yooyu jarul di bari ay coow boo xëyee ñu ni la ñenn ñi nangam dañoo contre ngiru Malik loolu dara du ci dëgg murabituuna yi di almuravit yi ay maliki lañ woon waxuma la ay maliki lañ woon waaye téere bi gën a mag ci ngiru Malik mooy almudawwanatul kubra bi nga xam ni Saxnuun ak Asad ibnul Furaat ñoo ko bind jële ko ci Ibn Qasim moom mu jële ko ci Malik téere bu ñu bind ci ngiru Malik ci téere boobu la jóge ba ci Xalil bi wala Laxdar yeeg yépp ñu ngi ko tibbee ci mudawwana kubra mooy téere fiq bi gën a mag ci ngiru Malik téere boobu benn jamono bi nga xamee ne almoravide yi daanu nañ ñi nga xam ne ñooy les almohad almuwahidun ñoom dañu doon tere ngiru Malik di lakk téere yi di ko tere nit ñi dañu ko doon mokkal téere boobu juróom benn jukki la 6 volumes la am na ñoo xam ne dañu ko doon mokkal ba ñu lakkee téere yi dañ ko mokkal di ko dicté waat nit ñi téere bi gën a mag ci ngiru Malik di juróom benn jukki nit ñi di ko mokkal nga naan ñi duñee Malik yi ngir diaboliser nit ñi dégg nga jaxasale nag masse bi loolu ay kii de manipulation la yoo xam ne amul solo gis nga nit ki li am solo dund gi lu gàtt la ku ne da nga fi am jaar-jaar yàlla bind la pour nga jaamu ko góorgóorlu sa diggante ak sa borom nga fexe am sa ngërëmal borom boo demee dem àjjana ñu ñëpp la ñu wutuñu leneen wutuñu nguuru àdduna lu gàtt la daraja àdduna lu gàtt la ay mbooloo yooyu amul benn solo ndax ku dem da nga koy dëdd wan ko gannaaw ama baad boo ko jullit ñi nañu góorgóorluwaat bu baax ci njaboot gi dëkk bi saa boo xëyee dégg fitna yi nga xam ne xew na ci dëkk bi tasaaroo te jàngat gi mooy rek ñàkk yaru islam ak li nga xam ni mooy bëgg àdduna ndax da ngay gis ay nit da ngay gis ñu ne jeunes yi bu leen dugal ci seen yu bon yi
alal la leen di xoy alal. sa njaboot da nga leen di yar ci doylu di leen fuglu. xam nga nit bu njëkk da ngay jël sa doom yóbbu internat mu jàng alxuraan nga ni alhamdulilah mucc na. léegi scandale ca biir place yooyu la biir place yooyu nga xam ne yow dafa daan yóbbu sa doom pour mu mucc fa ngay dem ñu yàq ko fa. moo tax ñëpp war a vigilant. àdduna day dox il faut nit ñi surtout ñuy góorgóorlu ci diine di dox di xool fu àdduna yam. waaw bul gis ni leen wóolu amul wóolu koo xam ne dafa yor doomam ba mu të bul nangu mu ñëw sa daara di yàq tout tànk yi fa nekk. parce que am ñoo xam ne ñëw seen doom ba mu tëleen mëntuñ koo yar ñu sànni ko sëriñ daara ba sëñ ba dugal ko ca daara ja mu fekk fay innocent yàq leen. gis nga ñiy jàpp ñu bari da naan ba ma nekkee xale dañu ko daan def ma màgg di ko defaate kon da la yàq yow nga yàqaate. kon da ngay vigilant kuy dugg sa daara nga enquête. waaw nga enquête ko bu dee ku tëla ñu yóbbu ko maison de redressement daara du pour loolu. waaw daara du pour loolu. wajur tamit vigilant bul sànni sa doom ca daara ja wala internat ba rek lijjante too ko déedéet den lijjanti di waxtaan. gis nga xale di nga ñun rapport bi ñu am ak xale mooy yooxu demal fii toogal jégal génnal tëddal déedéet bu ko defee du wax ak yow. même su amee lu ñu ko def du ko wax parce que ka ko koy def moo ko ëppum xel mag ko jox ko xaalis menacé ko day ragal. mais boo tàmbalee sa doom ubbi ko mu ñeme la ngay waxtaan ak moom di ko sensibiliser buñ ko defee dara mbaa ñu wax ko dara dina la ko wax. mais boo ko ubbilu sa kanam ba nga xam ne ñemul wax ak yow dégg nga moom ci boppam dinañ ko yàq ba mu yàq yaxet te doo ko yëg balaa nga koo yëg c'est trop tard. gis nga ñi ngi daw suba ak ngoon di wut lu njaboot gi lekk. gis nga yàlla nee nañu loolu moom moo ko garanti donte ku ne day sabablu li ñuy dang-dangi guddeeg bëccëg yendalatuñ fanaanatuñ dégg nga taluñu suñ njaboot weekend boo war a toog sax say njaboot dégg nga da ngay nekk ci yeneen. loolee yàlla nee na garanti nañu ko nahnu narzuqukum wa iyyahum nahnu narzuquhum wa iyyakum yàlla nee na ñaar yëpp maa ko garanti. yàlla nag lim la sas mooy kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ku nekk ci yéen sàmm la te ku nekk yàlla dina ko laaj la doon sàmm. loolee la yàlla sant yaa ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara fekk leen seen njaboot seen bopp ak seen njaboot ci sawara. kon nañ ci gën a góorgóorlu xam ni àdduna bi yàqu bi léegi nekkatu rek kay taxawal ca mbedd ma waaye téléphone yii nit ki dina ko yor ne ci kër gi wala télé ba wala leneen wala àndandoo yu bon mu yàqu yaxet te boo xefee sa njaboot dina yàqu te doo ko yëg. am na yu bari yoo xam ni mi ngi xew jamono ji jàppoon na ne ñun duñ ko fekkee si àdduna dinañ faatu jóge fi sax muy door a am waaye yàqu ni mu gaawee boo delloo fukki at ca gannaaw ña faatu nga dékkal leen soo ñu waxoon li am tey ci dëkk bi moo am du la gëm moo tax nañu vigilant xam ni suñu priorité mooy yer suñu njaboot ci ay valeur wërsëg yàllaa ko yor nit ki boo ko yeree def ci moom ay valeur def ci moom jom def ci moom doylu dégg nga boo fi jógee ba ko fi sax sa xel dina dal dégg nga te yàlla subhanahu wa taala moo garanti ñëpp wërsëg. allahumma inna na'udhu bika min al-fitani ma dahara minha wa ma batan allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wal kufra wal kafirin wa dammir a'da ad-din allahumma habib ilayna al-iman وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الراشدين اللهم احفظنا بالإسلام قائمين واحفظنا بالإسلام قاعدين واحفظنا بالإسلام راقدين. عباد الله إن الله تعالى أمر بالصلاة والسلام على نبيه وقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. عباد الله اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم